ñibbisig sëriñ bi ci jak sa sin gaaw ba diw baraxlu la ne jalañ ndakaaru doon ko raglu ci jak sa sin gaaw ba diw baraxlu la ne jalañ ndakaaru doon ko raglu alhaaji Malik gis na sëñ bi foofa nuyu ko jàmmante di santu foofa sëriñ bi wëy ndër am fa ñaari weeram ba bis ba njëkk ci talaatay kooram sëriñ bi wëy ndar am fa ñaari weeram ba bis ba njëkk ci talaatay kooram lañu ko may ndigal mu dellu ci këram mu dal ji jub gaayam ya yépp di gërëm maam Cerno gis na ko fa Ndar di sant romb na Seex Coro rakam muy sant seen julo siise gis na kook ña dajaloo ba mu ñëwee sànnu si gaaya gëndaloo sëñ siraloo moo ko dalal mu wàcci sax na fa weeru koor wa kenn du dàcci foofee la sëñ Machar giseeg sëriñ bi fa la giseeg kéemaan ci moom ci bis bi sëñ Machar mooy sëriñ Ibrahima Diop al Machar foofee la sëñ Machar giseeg sëriñ bi fa la giseeg kéemaan ci moom ci bis bi ndax daa defoon ay way di diis ca ab borom yonen bi ak saaba ya ndax ñu fay borom juróomi téeméer moo ne woon di ab borom sëriñ bi wan ko ñaari mbuus mang ca wetam ne ko waññal ma ko mu wàññi lépp mbuus gu ne ëmb ñetti téeméer képp mu ne ko dindil benn téeméer teg ko fee te jël li des faje ko lëf lala jefe mu daa di daanu jël sëñ bi laaj ko mu daa di génne la moyoon farwan ko sëriñ bi yéemu lool di sant yàlla azza kamaaluhu wa azza jalla ba mu woree di alxamis la daa di waaj ajjuma gaaw la ca teg gëna la laaj ca takkusaan la gontu ànd ak fere ya dëgg mali kër ngóor mëg di ndànkal tànk ya ca takkusaan la gontu ànd ak fere ya dëgg mali kër ngóor mag di ndànkal tànk ya kër ngóor mag jaw fa la jullee timis ga ak gee boole leen waaye fanaanul dafa topp woowa yoon kër Samba Baabu la fanaan xëy suba teel di ab dibéer wuti Kajoor ñu di ko xool fanaan fa bam xëyee ca tàkkusaan ja altine gonte foofa ak itteem ja dëng mali kër Maxtaar fanaan fa gonte fa ngoonuk talaata jëm jaxal ñuy nekk ko fa sëriñ Maxtaar Masamba Xëri Jóob dëng mali kër Maxtaar fanaan fa gonte fa ngoonuk talaata jëm jaxal ñuy nekk ko fa kër sëriñ Matar Mareema Silla am na fa ay fan jóge foofa jàll fa kokku guy kër sëñ Matar Samba ba ngoon waaye fanaanu fa ca ngoon la tegu yoon dëgmal këram Daaru Salaam ñuy sant juróom ñeneent fan mu nekk Cheikh Anta nee nañu bis bu set mu rëy ci yëkk fukk te saa sulim ba mankew yëkk ñu mottalee ko ak gëléem mbaa ay gëléem ba kero muy matal limam boobee ko yéem dikku tabaski la fa buur ñëpp nga naan fu mu war a jëm mu daa di jëm daarul manaan diggu tabaski la fa buur ñëpp nga naan fu mu war a jëm mu daa di jëm daarul manaan foofee fa maam Cerno murid yay sant mu am fa ab diir far fa mel neb jant ba kër ga lakkee bañ defar la lakk ba defaraat néeg ya tegaat leen takk defar lu ay lal yu ca jëm saf koy gëléem ay rajokat dem ci tubaab wax lu ñu miim ne day jihaad waajal na ay ngàndaay yu baax gis nañ mu saf leen ci gëléem ngir lañu baax gaaw leen a gaaw ci yéen la jëm day fayyu ñu boole kook ay àndandoo ñu wuyyu ba ñu ñëwee di seet si loolu ñu xibaar ànd ak jaasi di kuréel wari mbayaar ba ñu ñëwee di seet si loolu ñu xibaar ànd ak jaasi di kuréel wari mbayaar di dajji buntu ya di dóor sàkket ya di gaddu donga ya di dajji gaal ya di dajji buntu ya di dóor sàkket ya di gaddu donga ya di dajji gaal ya ñépp ne tekk kenn waxul kenn deful luy tax ñu mer bañ xam ne ñoom lañ wax amul bisub keroog rus nañu lool booleeg torox xam nañ itam fen nañu lool ci seeni wax rabbi bi ma yasrahu boobee la digal muhammadum nu aliyin mu koy béral muhammadum nu aliyin mooy muhammad tuuba rabbi bi ma yasrahu boobee la digal muhammadum nu aliyin mu koy béral mokkal na wayalaata gaayaa aksi naka ñu aksi moom itam mu aksi ca woowa weer itam la wayyaa jumlatan di toroxal noon ya ñu mel
ne mbaam yu bon yéen ñi ma génne wax ne man damay jihaad seen wax lu dëggu la ci man damay jihaad wax ngeen itam dama yori jaaseeg fital ngir bañ ma rekk seeni wax daa koy dëggal xam-xam ci lay jihaad di dàq yéefër ci ak ragal yàlla ci lay nodi yéefër jaahadtu bil qatti siniina wahdi man lam yakun muwahhidan za jahdi law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al gaafiri ginnaaw ba lii wayee la noon ya woolu sëriñ bi ndax mbiram newul lu ñu wóolu bëgg mu dem gànnaar ca aama ak sësi dem googu nag nu roowu tëg gu jëy sësi man zanna sayri xibaami ak sësi misla masiri rësaami jay sësi sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatibun ali lil umra lam yaku sayru ak sësin si waa jaza man li yaxaada baadu waadan an jaza saa dem gi mbég la ak fayuk sunu borom foofa lu tax mu raw ci moom samay morom saa dem gi mbég la ak fayuk sunu borom foofa lu tax ma raw ci moom samay morom demu gànnaar nee na ñu Cheikh Sidiye moo leen wax ne kooku amul lu ñuy ragal ci fum ne ñu ne ko ndax danga ñu gàddul loolu mu wax ne waaw am naa ci moom ak wóolu fukki fan ak juróom yu topp ñeent ci weeru gàmmu la jugaat di jant di wuy ji ndar ba mu fanaanee ngaabu xëy wuti njaareem juge foofa soobu ci yoonu tuul te moo di Tuuba léegi wuti ti waawoon foofa nag la yéege tuul mooy Tuuba tuul ci yoonu tuul te moo di Tuuba léegi wuti ti waawoon foofa nag la yéege saxaar ga jëm Luga ginnaaw loolu la dem Dagana ci gaal am na fay fan yu mu am yu mat juróom booba la jéggi dex ga ak ibnu daada aw ca seen tefes ga ibnu daada mooy ndawul Cheikh Sidiye yu mat juróom booba la jéggi dex ga ak ibnu daada aw ca seen tefes ga sarsaara at mooma la sëñ bi woore ànd fa ak ay naar yu nekk fóore ba mu nexee jaraariya lay sant bay wax ne xamdi ci bayit yum fent ba mu nexee sarsaara it lay sant bay wax ne xamdi yàlla def ko jant sëriñ bi nag dogali duñ yiir ko ba tax day sant yàlla fu mu toog ak di ko wax foofee la jot wer doom ba moo di maaxuus yonen bi moo ko ko andil mooy taqasiis foofee la jot wer doom ba moo di maaxuus yonen bi moo ko ko andil muy taqasiis foofee la jot wer doom ba moo di maaxuus yonen bi moo ko ko andil muy taqasiis salla wa sallama alayhi llahu fil aali wa sahbi wa man walaahu foofee la naar ya di ko laaj yu faddu mu leen di tontu boole kook ak dëddu am na ku ñëw ne ko dama dégg ci yow lu mel ni Jibril dana wàcc ak di ñëw sëriñ bi tontu ko bayit yuy leeral dikkug Jibril ci suuf di leeral sëriñ bi tontu ko bayit yuy leeral dikkug Jibril ci suuf di leeral wa qiila inna Jabrailu yahduru man maata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi ne ko lu mel noonu ku yelloo kooku moom nga xam ne mos na lëf te am ngëm gu ñu yéem foofa ca gànnaar am na bis ku ko dikkal wax ne da koo jébbal mbiram sëñ bi dëggal ndeke da koy fexeel sëriñ bi jox ko sóoratu yaasin ak bayit yum wan ko ne ko mu koy jàng ci waxtu yépp mu daa di tàmbali ba jaaxal ñépp nga xam ne foo ko gis ma ngay jàngi duruus bayit ya ak yaasin ba nekkul di ca rus ilaa siwaaya durru ka shaytaani maa lahuma alayya min sultaan إلى سواي الضر كالشيطان ما لهما علي من سلطان الله ربي والنبي المجتبى صلى عليه من هداه واجتبى خلي وهبي وأبا مضرتي ورام من رب الورى مسرتي ba génn guddi mu taxaw summeeku daan na roseet jaasem ja jugu yolleeku tiim sëñ bi ciblal sëñ bi nekk tëdd muy xool fu muy dóor ko ndax du jadd Muhammadul Aminu ak Ammar Fall ñoo ne bérit bettu ko foofe ame xaal Muhammadul Aminu ñang ak Ammar Fall ndate Muhammadul Aminu ak Ammar Fall ñoo ne bérit bettu ko foofa ame xaal
jaggi ca kaw dóor ko fi suuf muy béréngu sëriñ bi jug gis ko mu nekk kii xalangu mu atte leen woolu ñeneen ñu mu waxoon na ngeen fanaan ba ñu ñëwee mu daan ne leen naar bii ni ngeen ko yóbbu def ko ndànk ba ca xumaak postu ba ak seen tànk sëriñ bi am na ñeenti at ca gànnaar yoo xam ne mbir ya xaw fa ëpp na ba xibaar ba hëkk sa sin ci weeru gàmmu ca la gis Cheikh Ibra Fall andiw ko yit ca booba bis buy xamle bàyyi sëñ bi ngir mu dellu ci ay këram sëriñ bi waajal dellu ba mu jugee la daa di jaari ngaañaar àgg fa ab yoor yoor ca njëkk tisbaar fekk na seen jàkka ja ñuy yeesal ko ñu ne ko jullil ñu ci biir barkel ko mu daa di julli ñaari rakka sëlmal jéggi doxuk dagana dal koy dëgmal toog fa bagaawu ñaar fukk ak juróom ñett ci weeru gàmmu wuti ndar tey sant toog fa bagaawu ñaar fukk ak juróom ñett ci weeru gàmmu wuti ndar tey sant boobee mu ne dagana wax na benn bis lamp ya doon takk tereer ya ne fa xas boobee mu ne dagana wax na benn bis lamp ya doon takk tereer ya na fa xas lii mooy dëggal la ma waxoon daarul manaan ci xasiidak lillaahi mulku maa nga naan diftul karima wa ataaba lil qira wala adaaluka siraaji fil qura ci Cheikh Rafal la sëñ bi wàcci guddi am na fa ay fan am na foofey guddi jóge fa jëm Luga ca kër alxaaji Masamba soxna zu xada alxaaji jóge fa dem ngaa ñax fanaan ca jàkka ja fañ denc seen sëriñ bi mang ca jàkka ja fekk na am na ñuy defar kër fa ca yéen sëriñ bi dëgmal sëñ Xasan Njaay mi ñu miin sëñ Xasan Njaay mooy sëriñ daaru Xasan Njaay fekk na am na ñuy defar kër fa ca yéen sëriñ bi dëgmal sëñ Xasan Njaay mi ñu miin yendu fanaan yendu ca ngoon la dal di jug dëgmali kokki Modu Mam moo bari mbég jóge fa jëm duriga foofee ca sëriñ Modou Masamba maami tey sunu bu sëriñ Modou Masamba Diop maami Cheikh Mamadou Mourtada jóge fa jëm duriga foofee ca sëriñ Modou Masamba maami tey sunu bu sëriñ wàcc na kër baasin ñu nekki sant Moodu Amin suuf yooyu dootul gent Moodu Amina Xumma Jóob moom la dalal wàcc na kër baasin ñu nekki sant Moodu Amin suuf yooyu dootul gent foofa la bàyyi koo di sant yàlla wuti ci yéen sëriñ bi moo am fulla foofa la bàyyi koo di sant yàlla wuti ci yéen sëriñ bi moo am fulla ci yéen Jolof rakk ji gàmmu la sëriñ bi dëkk ci yéen Jolof daa di ko jàppeb dëkk rakk ji gàmmu la sëriñ bi dëkk ci yéen Jolof daa di ko jàppeb dëkk tudde ko booba daaru Rahmaan nekk fa ba ñetti at dem daaru Xuddoos nekk fa diggante ñaari daaru yi xaw naa sore guddul ba àggu lool itam ci ako sore sëñ Abdullahi foofa lañ ko yëglee ca dëkk sa sin moo di boroomi jagle foofee la sëñ bi sax ba gaawub tam xarit ñaar fukki fan ak ñetti jàppal moomaat mooy la sa sin njëkk fajar la takk dox na lu yàgg julli gaayay fakk altine guddeem nga fanaan ya Tuuba daarul alimi wal xabiiri booba altine guddeem nga fanaan na Tuuba daarul alimi wal xabiiri booba foofee ca sëñ Dam Abdourahman loomi doon jàngali doomam nekk it ku mu yoroon xëy wuti njaarim àgg ab talaata guddeem ga laa wax innahu qad baata li waraloon ñu yóbbu sëñ bi njaarim mooy bëgg ay mbiram di wàññiku digéem xam nañ ne ak wéet day waral muy yokku kàttan ci yàlla ay nitam di yokku sëriñ bi sax fu mu nekk moom day yokku lu dul xanaa ñen net ci moom ñu jokku sëriñ bi ne demam nga ak dolliku la ci moom te ci noonam itam wàññiku la raamu ma siiri moom la wax di sant xoolal bayit ya sëñ bi moo ko fent njaarim fukki fan ak juróom yu topp benn la àgg njaareem tam xarit mooy kenn sëriñ bi am na ab barab bu mu wàccoon ginnaaw ba nag la ñëw ci fii mu nekkoon loolu atum alsës la woon moo sell moo xam boroomam moo ko mat moo jàll ci jël sësin safar la sëñ Ibram sëriñ Tuubaa ñëwoon adduna moo bari njariñ ñaar fukki fan ak ñetti diw kori la sëñ Abdul Ahad gane si fii kenn du ko jañ ñaar fukki fan ak ñetti diw kori la sëñ Abdul Ahad gane si fii kenn du ko jañ ci ramadaani hël sësin la rakkam sëriñ Shuaybu ak si fii yore xikam sëñ Abdu Qaadir tam xarit ci jël sësi di guddi gog ajjuma moom la jubulu si fukki fan ak ñeent ci weeru digg
suñu sëriñ saalihu ñëw yor dëgg weeru tabaski hël sa sin sëñ abdu samat ñëwëb teraanga doon ku seddu ci jëm sa sin seex murtada ñëw andi jàmm ak salaamatu jukken dul dindi ci hël sa sin an ma sëriñ soay bu ñëw la sëñ bi rëdd jàkka joojee ñépp naw guddig di béer doonoon rakaati gàmmu tànkam ba moo kër di ànd ak jàmmu ci wël sa sin altine lañ door di tabax ci ndeyi koor la woon amul ak wuuta sax sëriñ bi daa dugg ca biir pax ma ñu gas mu doon poxum xub ba gaaya di ko gis yor bu tureel sëriñ Matar Binta taxaw mu tibbu ñaan tëf li ca door na jugo ca kaw jëlu birig teg ca taxaw di jàng andu baneetaat jullem day yàgg julli fa ñaari rakka ñaan bur yàlla xamuma lam fa ñaan keroog bur yàlla tabax ba am na fukki at yu manki am at mu dooga àgg bañ fay jekki sëriñ bi julli na ko rek Tabaski ca biir amal fay xutba duuna shakki yii ñaari iid la fa jullee dolliwu ko ajjuma moom ci lu ñu gis julliwu ko yii ñaari iid la fa jullee dolliwu ko ajjuma moom ci lu ñu gis julliwu ko sëñ Mbàkke Buusa nee na moom li ko waral daa yéenewul ak sax ci fenn bay amal maam Cerno moo fa njëkk a julli ajjuma ñépp dëppoo ca jañu waatal déglu ma maam Cerno moo fa njëkk a julli ajjuma ñépp dëppoo ca jajju waatal déglu ma mboolem li may wax man ca Irwaa un Nadim daay leeralaat ci ay wolof bu leen ma yéem sëriñ bi nam nekke ca kër ga njaareem kenn mënu koo xibaar mu jeex mbaa am ñu miim sëriñ bi bis bu set ñu jàngal ko bu wér ñeneenti kaamil moo ko baax sell te xër sëriñ bi bis bu set ñu jàngal ko bu wér ñeneenti kaamil moo ko baax sell te xër suba gu nekk ñaari kaamil buñ jullee tisbaar itam jàng beneen ngir mottalee bu takku saanee gaaya jàngub kaamil guddik ajjuma nag juróomi kaamil yu topp ñaar lim boobu duñ ko wàññi du am lu xew ba tax ñu jëm koo wàññi loolu itam teewul mu nekk kii bindulu ak di ko bind boole kook di jàngaloo foo ko gisaama ngay durus di jàng du jëm ci àdduna du dox di jéng téeméer daana koy jënd ci ay kaamil du denc ko ku ñaan ko am lu rëy kandil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab saa su xëyee di jàng ak di jàngale di tomb ay tomb di gën ñoo dimbali nee na toom ya dañu koo génnee ci ay nattu yonentu loolu moo waral ñu rëy wa min xawaariqi nabil mufaddali alayhi tasliman ali lmufaddili kawni sini taxarrubi mustaqraja min zamanin mada madaya muxraja qad shubbihat bima min arrusli jara ila alladina kulluhum qad fajara alayhim alsalatu wassalaamu kaman tafa bi baasihim zalaamu mboolem ñi doon jéemal sëriñ bi duñu dem ajjana ndax noon lañ ci yàlla yu ñu xam wa qad badat mucjizatan qablu badat lil mustafa في غربتي وقد هدت وهي كون من تسببوا معها فيها عدا الذي المنى لي جمعا قد قبتوا من لم يكونوا معهم من العدا والرب لي خمعهم وأن من تسببوا لا يدخلون في جنة الله ونارا يدخلون وأنهم ليس لهم في أبد ما لم يتوبوا خير أبقى كبدي سرين بني أم نجروم ñaar yu mu am muy mu'jiza yonen bi déglul aji gëm salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu sunu borom na tol na koy noonam bu wér laata mu fiy feeñ nag gu wér te gën a tar xamal ko loo xam ne niwul ci téere looloo waral jommal ni ñii di fóore yonen bi puukaree ne jëmmam kuy yonen ci fukki at yooyu mu am ci ay fitan salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu képp ku jëm ajjana dang ma bëgg yàlla nañ ko sopp lool te gën di bëgg sunu borom naagul na shaytaane rajim ci man ba dootul ñëw ci man te du ko jim malaaka yépp maase nañ sopp ma lool jinne yi noonu hëkkala yaa ñuy texeel wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisul بالمختار ربي للعدا قبل ظهوري لا ألاقي من عدا وهب لي ربي علما لم يكن من التعلم وجاء لي بكن باه رسول الله كل الأنبياء عليهم أزكى سلام ربيا بغربتي 10 سنين بقدم خالصة لذي الوجود والقدم يحبني لوجه ربي المعيد بغير بغد أبدا كل سعيد أيس ربي أبدا وهو المعين إبليس مني وكذا كل
كل لعين يحبني ملائك الباقي الكريم لوجهه ما فلاه لا يريم قد ودني من آمنوا في الجن لوجه باق كان لي بالمن sëriñ bi nag mboolem ñi gëm ci jinne jébbalu nañ ci moom te moom du génne bi yata'allaq alladina aslamu min jinni asri duna man lam yusminu sëriñ bi ne bi yata'allaq alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu sëriñ bi ne sunu borom mu may ko kay sonnal bu wér ak rafetal ak gépp may moo xam malaaka la minit mbaa jinne mbaate leneen lu man di am fu mu sonne wahab li man qadamani ihsaana malaka naw mastuura naw insaana nee na itam boole na bépp xam-xam mooy gindi ñëpp nañ ko topp ci bëggam saaqa ilayya allahu jumlatal ulum ni'mal karim wal xabir wal alim ناجاني الذي إلي قادا خيرا يسفي خلدي فانقادا من علي الله بالتعليم وجاهلا أهدى وذا علوم من علي الله بالتعليم وجاهلا أهدي وذا علوم neena itam xam-xam yi seeni barke bur yàlla jox na ko moo am barke nadaa man yafalu ma yasal ulum wa yumnahu li bi kawnihi al alim sëriñ bi ñaari yoon la génn njaareem ci li ma xam ku wax la neen duma ko miim boobee mu doon wuy ji ndakaaru ci ki saxaar boobee mu doon dem xuru mbàkke ngir siyaar waj'al taharrukiya ma'a sukuni misla ibadati zawi tamkini laqu sëriñ bi ci wam sa sin diw xam xarit àllarba ñaar fukki fan ak wuute ñel na bis ba ci wam sa sin diw tam xarit àllarba ñaar fukki fan ak wuute ñel na bis ba lu man di xew guddik àllarba moom la dem Tuubaa ci ab oto te am na yit ñu dem man nañ juróom sëriñ Basiiru jiite leen ñu daal di yónnee Daaru Muxti déglu leen maam Cerno teew sëñ Fallu ak sëñ Abdu sëñ Mbàkke Buuso ak ñeneen ñu dëddu man nañ juróom ñett yu teg ñaar fukk sëñ Mbàkke Buuso jiite leen moo takku laata fajar di xar ñu àggal lépp te kenn yëgul seen mbir ya kon mu ëpp ci yàlla laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu salla wa sallama alayhi allahu fil ali wa sabi wa man walaahu kii ku ne woon njaarim keroog te bis ba adduna dootu neex ci yow ngir sëñ ba mboole mbindee fi maa si toog kuy yuuxu kenn talatul di tëdd bay bànneexu garab yi wow fépp ne tekk di ko jooy foo xool mu mel ne jënt fépp maase géej kenn nekkatul di tal keneen garab yi sax daa mel ne daa wow gongu kenn nekkul di wax kenn nekkatul di tal keneen garab yi sax daa mel ne daa wow kongu kenn nekkul di wax mel ni ne lii mooy yoon wujub wi sun sëriñ jaaroon ci àdduna ba andir ñuy njariñ ku bëgg a xam ci sun sëriñ wax ju ko yéem nee leen ko tii nga jéem a yër Fathul Qadim téere la buy leeral fa sëñ bi tàmbalee ci ay wolof ba dikk bis bam àggalee alxaaji ne tuum na ci wax yim yokku ngir waya mel noonu wesar du yokku léeg-léeg ma wàññi ay waxin ngir di defar xoolal ma safatu siyar moo gën a bir mboolem li may wax foofa laa ko tuxalee am na leneen lu ma ci yokki motalee mboolem li may wax foofa laa ko tuxalee am na leneen lu ma ci yokki motalee mboolem li may wax foofa laa ko tuxalee am na leneen lu ma ci yokki motalee